wuute hula gaaña doon ŋàññal rasuulu mbiram daaraam ya doonut ko kii école ya doonut ko kii mahad ya doonut ko kii moo gorta bay ko mu set daaraam ya doonut ko kii école ya doonut ko kii mahad ya doonut ko kii moo gorta bay ko mu set sëñ daara boo da jigéen mbaa muy ustaas bu jigéen miinuñ ko xoon ndukkumaan wilaani mooy kafaman madina bay géemu yor doonut ko moom ci bayam jumaa ja doonut ko kii wéerut mbiram ci bayam kii xam na ko te xam sam way sàmm baa de wilaan caawam ga moo rafet kaar buy xontu mooy ka jaman kii moo bëri njëriñ kaar bam génn biir ndukkumaan xus réew mi dem Gambia moo tax ba tey ñagaay naan moo sanc tay bañ a seen biir Gambi bën na fa teen waa Gambia xam ña doom yoo ñaŋ fa tey da jàngaan kii lim liggéey ci lislaam tey ab jullit bu koy xas yow sa ngilit des na kay dem tuubi aatu mooy saasa bëri na sax ku koy xas tey ay mbiram dalaa réer billaahi wilaan ko xam mbiram dëgg daal doo ko xas bu muy réer noonam ña dañ gàtta xel waaye seen loxo ñu wilaan paay fanweeri at ñu koy xas waaye mbir ma gën dayaa daal ku gaynde xiiru dawoo janax yi buñ sabandoor du tax nga daw nuppi leen waaye xëy si leen ba leen fiir ku gaynde xiiru dawoo janax yi buñ sabandoor billaahi du tax nga daw nuppi leen waaye xëy si leen ba leen fiir coow li gënoon na fee xiir baat yi gënoon na fee ñaaw waaye xam nañu rëccu nañ tey loo fi wax na nañu waaw jàng ak liggéey la xam bàyyi wi laan xamut fi caaxaan ku topp ay ndigalam waaye du dox de caaxaan day jaamu yàlla billaahi sariha moo de ci géej kii ay waxam kitaab ak sunna ci jiitu mooy géej waaye gaa yi dañ foog na kii xaqiiqa rek lay dundee saamaar la moom bàyyi wi laan ñaari buur yëpp lay daggee xoolal ci surjum ak bàyyi wi laan biir géej gi mën na ko waay kow jiiri ji bu fay dox ngay foog na koof la xam waay day gàmm day conférence waaye irtijaal la koy def bii ngëp këhit bàyyi wi laan boppam bu yupp lay sëf na mokkalee ay waxam bii nekk na tey jaawale waaye langa gi xamut tey mbër muñ ko fee jaawalee ta du koy faraat jël kii antenneuram ba mooy bàyyi njaaxaan ca lay tëree mbër wilaani moo doroy bàyyi ak xadre miqdaari laa sam jërëjëf jërëjëf kon ñu ngi jox kàddu gi sëriñ bi ñu ngi jéggalu bu baax ci guddal bi macha allah bismillah alhamdulilah dégloo leen asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass ñu wax jërëjëfee Cheikh Abdou Barham jërëjëfee Cheikh Abdou Barham jërëjëfee Cheikh Abdou Barham gina yu mbooloo mi yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen nuyoo ci turu Naasirul Xadra Sëriñ Taala Wilane su ma ko nuyoo nuyu naa mboolem taalibe yi ñu ngi nuyu mbokki Ndugubeen yëpp ak fu waay mën a baxee ko ñëw ci bés bii ñu ngi lay ziyaara di leen ndokkeel bu baax nuyu suñu yaay yi ak suñuy doomi baay yëpp waa kër Cheikh Abdou Barham ñëpp teew nañ ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñoom lañ parrainé woon bés bi ak ñi nga xam ne ñoo doon marraine yi ñu gën ci ràññee Baye Cheikh Siñaan di ko ndokkeel bu baax ci taxawaayam ci taxaw gi mu taxaw ci Cheikh Abdou Barham ak wane gi mu wane boppam ci sëriñ bi noonu naa doyloo ne man ab taalibe bu murid laa sëriñ Tuubaa laa gëm waaye it digg gi mu digg tariixa moo waral moo mën a melokaanu nii ki sëriñ bi lépp lu mu seqoon ak moom ci ay triangle lu mu ko mën a defal amut diis pour wax ko daf koy wax ngir sant yàlla te yàlla nag moo wax ne bu ngeen santee ma dolli kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax di ndokkeel mboolem délégation bi nga xam ne ànd nga ak ñoom ñëw fii ak triangle yu bëri ji nga fi def yëpp diggante daaw ak ren lépp yëg nañ ko ñu ngi ciy bëgg ñu ngi ciy kontaan bu baax
ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla gën laa dimbale. di ñaanal mbooleem ku fi def dërëm ci bés bi ci gën a ndokkeel suñu bàjjan yaa ami baay dégg naa li sëñ Daara Baye Diané wax ne def na ko ci bés bi te lépp rek bëgg sëriñ bi bëgg mbiram lépp dox tegee ci yoon moo waral loolu ñu ngi koy ndokkeel ñu ñaanal yàlla yal na yàlla fay ko yal na ko yàlla dimbale barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Baye. bés bi bésab Cheikh Abdou Barhama la bu ñuy taxawal bésab Cheikh Abdou Barhama nag te ñun kenn gisut ñu ci loolu mbir rek moo ko waral yaakaar naa ne ay at ci jamonoy sëriñ bi taxawal nañ bés yu mel nii Cheikh Abdou Barhama mosut caa teew man it juróomi at yi ren lay soog a teew ci bés bii. nit ku baax as jam dafay moytu barab yañ koy màggalee xëy na sëriñ bi foofu la dëgg ba moom daanu ci teew daanu ci def lu bari daanu ci wax lu bari ndax moom lañ jóg pour màggal si ko li waral sëriñ bi daanu ci teew ñu nit biñ ñëwee yàlla teg ñu ci place ba nga xam ne moom la toogoon donte mateewuñ ko ñu jël lam jëloon rek bés bi daanaka yëg lañ ki daan am mën naa am sax mu fekk ñu ci àll bi ñu ngi ci gàmmo yeeg conférence yeeg wala boog sax xam mbaay mi noonu la daan demee ba bu ñu yëgaan rek ñu wax ñu gërëm ne bisimilah wéyal leen ko ñoom ñu ñëw def ji fi taalibe def lañ war a def ñun ñu gërëm sant ñaan yàlla ba ci daaw nag yàlla dogal ma màggalee ji ko Gàmbi xam naa loolu moo yëngal sama mbokk taalibe yii ndax nit ku am mbëggeel ci sëriñ bi am fulla ak fayda ci boppam moo ñëw ne ma léegi nag bisab sëriñ bi ñu ngi koy màggal ci Ndugubeen waaye comme ñun ñu nga Gàmbi dañuy ñaan màggalee ko foofu te bëgg nañ nga teew ma ne ko loolu balaa mën a xam da nga koy teel a jàpp mu def ko ci calendrier bi waaye soo amut danaa ci jàpp beneen bés boo xam ne buñ ci àggee ci laa jëm ndax kat man programme bu may teew dama koy bind ci sama calendrier bi kon ku ci am programme bëgg ma ñëw ci da nga koy teel a wax ma bind ko waaye li ma xas ba bind ko ne lii lay def loolu moom bindeef mënu koo teggi moo tax bi mu jotee ma dem Gàmbi bi ma ñibbisee nag ma yëg fekk fi ab yëngu-yëngu ñu ne sëriñ bi fii la ko war a màggalee faa la ko war a màggalee ma ne leen Cheikh Abdou Barhama fu ne la bañ na ko ba moom daraan wax Cheikh Abdou Barhama Sénégambia comme ñee ñoo ma xoo mu jaral leen ñu toog waxtaan ak man jàppalu bés bi ma def ko ci sama calendrier bi ma ne leen fa laa jëm lii moo waraloon ma dem Gàmbi bi ma yëgee loolu xam ne loolu neexut leen man te leen préparé naa ko ba boo demee foofu bi nu ma fa benn dëkk boo xam ne war naa faa dem waa calendrier bi vaari xala def ma xam ne fii Ndugubeen moo ko moom kon nit ki li nga bëgg ak li nga bëgg a def yow yaay wane ne lii bëgg naa ko soo ko wanee ñu nit ñu bàyyi la xel ca loola lii ma waral ren kon ñu teew ci ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di wax ne dañ ne màggal juddoog Cheikh Abdou Barhama waaye dama wax ne ñun ñoo ñëw pour màggee ci waaye moom yàllaa ko màggal ba pare parce que étage bi buñ ko tabaxee ba ca kaw soo yégee ba ca kaw yow it buñ la xool dañ naan mu ngi ca kaw ndax yaa ngi ci biir étage bi kawe gi mu kawe nga yëg ci ka kawe alee yow kon sëriñ bi kawe gi ko yàlla kawe bañ ñu mën koo bàyyi xel bay tànn bis ne dañ koy màggal ñun ñoo bëgg a màggal suñu bopp ak suñu jikko yeeg suñu melokaay yeeg suñu jëmm yi moo tax kenn ku ne waaxu ne ñu ngi ñëw màggal ci bisu Cheikh Abdou Barhama kon ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax ñu ngi màggal Cheikh Abdou Barhama ci bésam bi bés ku ko xeyoo la màggal nañ ko jara màggal ndax jëmbat na ko ci lu ne waanaa Oustaz Thiam léegi bi mu kiyee temam bi teg ko ci imaam ñi nga xam ne sëriñ bi jàngal na bañ nekk imaam ma ne ko ubbi nga loo xam ne nag tëj ko dana jafe ndax sëriñ bi nit buñ daan waxtaan ki sëriñ bi dañ naan nit ku baax la borom xam-xam la ku daan jàngale la liim ba doyal ya nga lim yëpp bu ki ne rek mën na tem lam ca liggéey bu ki ne rek mën na tem boo ne ku baax la mbaaxam kenn ku ne bu waxee fi mu jaar ak moom mën na tem bay sëriñ si ñaan rek wax na léegi fi mu jaar ak sëriñ bi ci mbaax loolu rek doy na tem keneen it fa mu jaar ak moom doy na tem te loolu mbaax rek lay doon nga ne xam-xam ku bëri woon xam-xam la naka buñ ne woon nag képp ku Cheikh Abdou Barhama jàngal na nga taxaw ne man jàngal na ma nga nar a jàngal liste boobu xanaa kon ñaari fan ngay conférence wala ñetti fan wala fukki fan sax ndax kum jàngalut bëriwut ñii dafa toog ak ñoom ñu sukk ci ronam mu jàngal le
ñii ci biir jotaay la leen jàngalee, ñii ci biir yàlla doon dox loo xam ne fukki at yaa ngi koy dox mënoo faa yegg nga toog ak moom benn fukki minute mu yeggale la foofa. kon sëriñ bi jàngale rek ci la jeexal dundam, mbaax rek ci la jeexal dundam, yaatu rek ci la jeexal dundam, muñ rek ci la jeexal dundam, tabe rek ci la jeexal dundam. kooku nag bu la ko yàlla mayee nga mu am bés ñu war koo màggal, yaakaar naa ne boo ci jëlee benn thème kon sonal nga ñu war a topp gi sa ginnaaw, ndax li nga def nii keneen dana la ci roy. nit dana taxaw ne ñim jàngal lay topp, kii taxaw ne ñi nga xam ne ñoom la seen way jur yi génn àdduna ba leen fi mu toppatoo leen bañ xëy tëri alxuraan nga ne foofu lay topp, demet ba ay manooreem jeex te yaakaar naa mënta jeex. kon Oustaz Thiam ñu ngi lay ndokkeel ci conférence bi, am na solo lool. ñu ngi ndokkeel mbooleem mbokki taalibe yi ci taxawaay bi. lii rek doy na, lii rek doy na. ñu ne bésab Cheikh Abdou Barhama la, mu ñëwoon rek toog ne bésab sëriñ bi la rek doy na, rawatina li fi wàcc ci ay kaamil, ci ay salaatul fatiha, jaami yàlla yi ak seen xol yi ak seen yéene yi ak seen bëggeel yi, ak kenn ku ne bi nga duggee dëkk bi li nga yëg ci Cheikh Abdou Barhama. loolu ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, yoo xam ne kontaan nañ doyoo kontaante. ñun amuñ sax lu ñu war a wax ci bés bii, donte leen ñun ak yéen ñoo ko bokk, ndax lim fi mu jaar ak yéen ba ngeen taxaw ne ñoo màggal ko, ñun fa la jaar ak ñun. kon ñoo ci bokk yem, ñëpp ñoo ci bokk yem, moo xam muy doom, moo xam muy jabar, moo xam muy ku mën a doon. ndax sëriñ bi moom amutoon xaj ak seen. maa ngi dégg benn bés xamu ko doon wax ne moom ñëw na kër sëriñ bi nekk fi ay at te mënta xàmme njaboot ak sëriñ bi ak taalibe yi. te keneen mën naa ñëw ne mënuma xàmme soxnaay sëriñ bi ak ñi nga xam ne ay taalibe lañ ci biir kër gi. moom doxalee wutoon noonu, moom dafa ànd ak nit ñi ngir jëm yàlla ji, dafa ànd ak nit ñi ngir xam-xam, ngir njub. ñëpp la bokk yemale, xamut kim jur ak kim jurut, xamut kii soxnaam ak kii soxnaay taalibe, ñëpp la bokk yemale. sëriñ boobu nag la ñu yàlla dénkoon muy koo xam ne tawassulu ci moom ñaan yàlla nanguwut. yow xoolaatal sa bopp. Badiane wax na ko léegi, comme li waay wax bu séeri wax ci yéen sallallahu alayhi wa sallam ne muhammadun basarun walaysa kal basari. sëriñ bi nit la waaye nag du nit ak simple koo xam ne danga naan comme ñun la nii rek, déedéet nekkut kooku. ku ko yemale ak nit ñi nga xam ne mooy nit simple yii rek, kon yow xamoo kuy sëriñ bi. dangaa xam sëriñ bi ci jëmmam, waaye xàmmewoo maqaamam sëriñ bi, xàmmewoo xaasi maqaamam sëriñ bi. kon ñaan yàlla ci waxuma la mu ñaanal la yàlla, waaye nga xam ko, nga am tuuti as gëm ci moom, tawasulu ci moom, ñaan yàlla nanga wut xolal sa bopp. bërki démb rek ma demee Dakar dafa am benn waay dafa ñëw nuyu si ma ànd ak xaritam bu nekk fale port, da doon ñëw mit na bàyyi Kaffrine. mu ne ko man de bëgg naa nga ñaanal ma, parce que place bu ma nekk port bëgg naa bu gën a kawee ba place bii. mu ne ko tuddal sama waa ji. mu ne ko waajal, mu ne ko sama góor gi rek. mu ne ko Cheikh Abdou Barhama. ànd ak kooku tarbiyewut, du taalibe Baay, sëñ Moustapha Sy mooy sëriñam. mu ne ko Cheikh Abdou Barhama. mu ne ko waaw. tudd ko rek ñaan si soxla. waaye gi tudd sëriñ bi ñaan soxla. mu ne bi muy ñëw mit na bàyyi Kaffrine, bi muy tolloog fi ñu bind bienvenue Kaffrine, fa la ko xaritam boobu xooxee. mu ne ko lu xew. mu ne ko la ma doon ñaan yàlla ci sëriñ bi de yàlla may na ma ko, toxal nañ ma fi ma nekkoon, am naa place bu gën a kawee. kon koo xam ne du taalibe, mosta gis sëriñ bi, lu dul xaritam moo bëgg sëriñ bi, di ko ndamoo di ko tudd ba mu xam turam, mu ñaan loo ko yàlla. mu ne ko tuddal sama sëriñ, wax li nga bëgg, mu wax loolu mu am. naka yow mi gis sëriñ bi toog ci kanamam, mu xam la nga xam ko, mu daan wax di jëf di digle ngay def, muy tere ngay ba, nga xaasu ci moom ñaan yàlla nga ne gisoo dara. loolu problème la. kon xam sëriñ bi rek doy na. ku jubóog boromam la, ku jubóog mbokki taalibe yi la, ku jubóog ay sëriñam la. borom dënn la boo xam ne yàlla dafa raxasoon dënn ba mu weex tal ëmbalut kenn lu ñaaw ci xolam, yéenewut kenn lu ñaaw ci xolam. ku mu mën a gis ak koo mën a doon rek ëmbal na la lu rafet, bëggal na la lu baax, bëggal na la jàmm. te loolu mooy li ci gën a tuuti, mooy liñ ci mën a wax. kon yàlla jox nañu koo xam ne ku seer la. am na ko wax léegi ne
waa Cheikh Baye Saabir moo ko wax léegi ba muy wax ne bi muy jàngalee ci Mahdi yi ne waaye nag jàpp leen ngeen am wax na dëgg. xaw ma moom la xaw ma du moom waaye moom firi na wax ji jàpp leen ngeen xam dafa la bëgg a wax ne la benn moom la jàppal ci moom benn du moom waaye jaaruwaay la boo ci jaaree xàgg ci Mahdi ñaar yooyu rek mooy li mën a xam kon ñu ngi ndokkeel mbokki taalibe yëpp ndokkeel xelaat bi ngeen xelaat bés bii ne war ngeen koo taxawal loolu ñu leen ciy ndokkeel bu baax te it ak itte ji ngeen ci am ba taxawal lu mel nii itte ji kawe na te taalibe it foofu rek la war a ne toujours muy xelaat yu baax ci buntu sëriñam di ko taxawal taalibe foofu la war a ne te yéen ñi foofu ngeen ne ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax sëñ Talla yooyu ñu ngi lay ndokkeel bu baax dégg nañ kàddu gi waaw dégg nañ kàddu gi bu baax man de xawma kan waaye xat mu jot man la lee naa kon nag woo xam ne maa ngi koy def ci programme bi incha allah boobaa nag leneen lu ñu am teg ci mu doon rëndaay waaye xat mu jot moom amel naa leen nag woo xam ne danaa ko def ci bés bi bu neexee yàlla incha allah parce que loolu rek lañ desal sëriñ bi taxaw ci ay mbiram ni ñuy taxawee ci suñu mbiri bopp yi nañ koy taxawee ci mbiram sëriñ bi kuñ ci waxoon ne la gëmoo sëriñ bi nga rey sa bopp bëggoo sëriñ bi nga bëgg rey nga xeex ak ka la ko wax lu tax mu naan ma nangam man sëriñ bi laa gëm moom laa wóolu waaw bu ñu la tegalee sëriñ bi tegal la xaalis looy jël sëriñ bi ngay jël kon bu ñu la ooyee ki sëriñ bi xaalis ne fii nga tànn xaalis kon yow li nga wax gëmoo ko da nga koo wax ci làmmiñ waaye àggu ci sa xol bi kon ñëpp nañ gën a jubluwaat ci mbiram sëriñ bi moom de dundam bi yëpp ñun la ko jox yéen xam ngeen loolu dundam bi yëpp ñun la ko jox lu mu xam ci xalal ñun la ko jox lu mu xam ci énergie ñun la ko jox ba jeexal takk mu jëkk dundam dañ koo monteel pour mu mën a am énergie li mu joxe moo bari dafa joxe ba amul lu mu joxe ba mu jeex ñuy jëli luñ ko monteel pour mu mën a jël énergie li mu am yëpp ci jàngal ak jàngale la ko jeexal toog ak jaamu yàlla yi wax leen lu ni jëriñ wax leen xam-xam wax leen jub demet kon ñu nit mbiram bu taxawee nañ xam ne suñu mbir moo taxaw parce que dafa effacé boppam nekkal ñu kon bu ko fi yàlla jëlee ki zaahir ñun nañ nekk zaahiram taxaw moom léegi baatin bi moom moo ko yore ndax baatin mooy li fàddu nga xam ne xamoo fu mu ne gisoo ko loolu mooy baatin bi comme moo doon zaahir bi taxaw ci ñun di ñu jox baatin tey nag mooy baatin bi ñoo war a taxaw nekk zaahir bi lam daan taxawee ñu taxawee ko lam daan def ñu def ko lam daan jàngal ñu fexe ba tari ko su boobaa fay nañ naar bi xorom si waaye bésab sëriñ bi moom leneen lañu war a wax waaye nangam manqué ne lii xamut fi waruñ ko wax ci bésab Cheikh Abdou Barhama kon loolu maa ngi koy baloo xel sama bopp di ko baloo xel jaame yàlla yëpp fañ bëgg mu hegg dana fa hegg waaye nag nañ fexe bokk ci ñi koy heggale loolu mooy li am solo waxoon naa ci fële ci kër gay Yaasin ma ne leen sant yàlla bi ñu yàlla boolee ñu bokk ci matériel yi nga xam ne moom la sëriñ bi jëfandikoo loolu laa leen wax matériel yooyu nañ ci fexe bokk mooy soxlaay sëriñ bi bëgg sëriñ bi mbiram sëriñ bi nañ bokk ci ñi koy taxawee suñ defee loolu rek bokk nañ ci suñ ko defoon nag kon bokkuñ ci ñu ngi kontaan bu baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp jotaay bi yàgg na guddee na toogaay bi métti na waaye nag toogaay bi jar na ko am na koy def ci lu ko jarut ne ci fukki waxtu ak ñaar yoo xam ne lépp yàlla gërëmut ko te du ci wane ak yokkat kon ñun bu ñu yàlla mayee ñu toog fi ngoon ba léegi di màggal Cheikh Abdou Barhama def nañ lu ñu war a def nañ lu jar a def ñu ngi ñaan yàlla na yàlla jox ñu yool bi lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci ay kaamil ak ay salaatul faatihi ci ay lixlaas ak ay yaasin lépp yàlla na ko yàlla nangu jox ko Cheikh Abdou Barhama ci ndeyjooram bu tedd boobu ndax xam nañ ne lépp lu mu am rek ñun ñoo ko moom lépp luñ ñaan yàlla teg ko ci loxoom boobu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel mbooloo mi yëpp di ndokkeel lañ na bi seen taxawaay bi rëy na rafet na di ndokkeel mbooleem ku teew ci bés bi ak képp kuy joxe benn dërëm yàlla fay la ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin aca bismillah sëñ Talla
bay sëriñ sa wax ji nangu na ndigal lañ doon xaar sëriñ bi gàmmuk diwén gi def na ci nag loolu lañ doon xaar man def naa ci ñaari saakoy ceeb ku ci neen lam ca mën a def na ko def bay sëriñ loolu la waxoon def na ci nag man def naa ci ñaari saakoy ceeb bindal baay mbaara siñaan saakoob ceeb naam ku la bindale te mu gaaw ku ci ne loo ci nar a def wax ko fii mu ne ñu bindal ko 20 litres daw kon nag xam na ceeb xam na diw xam na waaw Baye Cissé Lamine mu ne ñu bind ko 1000 junne waaw bay sëriñ ndigal lañ doon xaar rek waaw Baye Cissé Haraka mu ne ñu bind ko 5 junne waaw tigi waaye bal ma jaxase mu ñel ma tuuti rek loolu sama hitte la ak kan waaw Ceerno Siñaan mu ne ñu bind ko 5 junne waaw kay nga ne ñu bind la kan Morloo mu ne nga bind ko 1 jaata Mama Anta soxna sëriñ bi mu ne ñu bind ko 200 000 waaw sëñ Abdou Wilane waaw sëñ Abdou Wilane mu bay Malick Lobe mu ne ñu bind ko gàtt waaw yàpp am na ceeb am na waaw bay sëriñ mu ne moom fa ne fay commencé haali waaw oustaz Cheikh 9 junne yow kan Alhaji Ba bindal Cheikh Dramé 9 junne bindal Cheikh Dramé 9 junne kii nga bind ko bay Cheikh Siñaan bay Sëriñ Siñaan moo joxe 2 junne yi moom mu ne dafa avance ak góor yow fa nga bëgg yow yaa àgg dana fa àgg bay sëriñ billaay dana fa àgg xam nga dama ko mos a wax bi ñu tabax kii gi ma ne leen ku yàlla may warsak rek muy góorgóorlu ci mbiram Cheikh Abdou Barham ku yàlla may warsak rek yaa cee góorgóorlu ku ci góorgóorlu xam ndam aji baay déedéet benn saako doyit moom ñu bind la 2 junne kan la oustaz Abdoulaye Wilane Babou Cissé Dagaba la 2 junne Abdoulaye Wilane 2 junne Baye Cheikh Dagaba la tëyal ma yow kii bi oustaz Reis 2 junne est-ce que yéen li ñuy wax yéen a ngi koy bind Taala Thiall Medina Baye 5 junne ku ko ci bind da nga ko teg de waaw may ma ceet boobu rek waccee ma ko waaw papa oustaz papa si 2 junne yow ñaata ngay def saakoob ceeb dégg nga saakoob ceeb yow yéen bind leen li may wax man yéen laa da xool de bindal imam saakoob ceeb waaye yow it bindal da ngeen ay bu ngeen paree da ngeen ay dajale 2 kayit yi kuñ ci bind 2 yoon ngeen effacé benn ba bindal imam saakoob ceeb Malick Diané waaw bind ngeen ko Ablaye si boo tun mu ne daaw joxe woon na 1 junne moom ren joxewaatu na 1 junne mi ngi nii bu tun joxe na ko de kosi ko nag bay sëriñ kosi ko Ablaye moom kosi ko bu ñuy booy bind ay mbir noonu nga koy defee ak kan waaw mu ngoog la bàyyi la sëñ aadi la bay Alhaji Saliou Ka waxoon waa déglu ma tuuti ma mottali bay Alhaji Saliou 1 kaamil yi mu daan def xatmu fa ci daan xoo sëñ aadi ba sëñ aadi dafee xatmu bi nag
fekk am na xale bu doon tëri sëñ aadi ni yor ma sama cartable ba ñu yor ko mu génne fukki junne jox ko xale bi waxtaan ba mu yàgg dindi weer yi ronge yee tuuru sang bi da ko fopp ba Alaaji Saaliw ne xam bukki yomb na waaye buy xalam yombut sëriñ boo xam ne ba haddiyee joxe moo joxe haddiyee ba waxtaan jotee moo waxtaan ba muñal ma yow waaye yow nga bëgg a dugal sa gémmiñ ngi ci li may waxe waaw muñal ma tuuti waaw lu ma doon waxati waaw sëñ aadi bay Alaaji Saaliw Ka moo wax ne xam bukki yomb na waaye xam buy xalam yombut sëriñ boo xam ne ba joxe addiyee jotee moo joxe ba waxtaan jotee moo waxtaan ba jooy jotee moo jooy dal di indi menn xar moo xam ne jar na 200 000 moo weex ci jamono yooye ne sama ganaar gaa ngi ñëw leen nit ñi ñëw kon Baye Sabion joxe na bind na juróomi junne moo indi xisa bi nag kii joxe na junne yow ñaata ngay joxe bay ku ne ñaari junne bay Baabu Jóob ak bay Ibu Ndaw ku ne ñaari junne ak kan Haali Wilaan Ayda Wilaan da leen defet nag dàkkental yi da leen defet dàkkental yi ak kan yow waaw bindal Abdoulaye Diop fukki junne Oustaz Abdoulaye Diop bind leen ko fukki junne Mahmoud Ndaw bind leen ko ñaari junne li ñuy wax boo ko bindut nga ñuy wax bindaguma ko ñu muñal la bind nga ko fukki junne bind nga Mahmoud waaw ak kan mbaa bëriwuñ ba ëpp suñ bëree ba ëpp man naa da def santaas lu ma nit wax naay seet ña ko séq Seydi Abdou Barham foo dëkk Ngor Jëleen bind ko ñeenti junne bind nga tuddandoori maam soxna yi xama maam xama yaay bind nga ko ak kan ku wax 20 000 waaw tuddandoori maam soxna yi fukki junne ak kan lan 5000 ab Gàmbi waaw Seck Baye bind ko 5000 ab Sénégal waa Gàmbi yi ñi ngee barkelu ci affaire bi ci ngeen bokk de juddu bi ak si na Gàmbi ci ngeen bokk ana ñoo ñan la bu fi juróom-ñaar fukki nit bind fukki junne de ana pawilaan nekku fi ku bind ku Omar Baye lii danaa ko toppatoo téeméeri nit yu fi dajee bind fukki junne du ma ko nangu man boo bayee dana mat Babacar Njigéen Kafaat junne waaw na ñëw waaw déedéet waaw sëriñ bi mu ne confirmé na wax jama doon wax man waxi caaxaan laa doon wax waaye confirmé na ko mu ne lu ci waay bindu da nga ko joxe te doo ci wàññi dara te mu ne te li nga bind day continuer comme sàqambaay bi sax mën ngaa yokk waaye bii it mën ngaa yokk li nga bind daal moom day continuer waaw Baye Ewal mu sëñ Talla joxe na ñaari junne moom na ñëw ko setal ñi teg boo ko deful rek da nga xam jafe-jafe lii def naa ko ba tey de Baye Wilaan bu aji Baye waaw kay ana Baye Wilaan bu aji Baye noonu la man toll si gil yow ma xool ko noonu la sa man toll ngodi dëkk bi xam na ku ñuy wax aadi déggaguma ko
waaw bind leen oustaz Siñaan xam naa fa reeragut waaye mu ne ñetti junne avance na ci junne sëriñ bi nag mu ne sa ñetti junne yi day sax ba abat mu ne day yokk ma baaxi naa la xel de neex naa xel de assis mu sëñ daam ka saako ceeb Mahmoud am tayel ma xaalis xëb lay ndaw bu càlleen lan xanaa duhut bi ma xamoon de ci kër bay Ibu Jaw di daal ah mokk kooku boo defut gàttit fañ koy gedd bal bindee sa mbir mi bindeel sëriñ bi fàllum guwaat 5000 waaw koo xaama ko bindal bëkk néegi mu ngoog mbaa bëriwu leen bopp fi mu ne dofatuma de fi mu ne nii billaahi xam naa li may def de déet bindal bëkk néegi juróomi junne waaw bés bu ma leen seetee ngeen mat fukk baax na bu boobaa da ngeen xam ne kiiwu leen de mbaa duut yaa ami baay ki waaw ami baay mu ndey ja 10 000 ñaari junne defal xàmmeeku bi mu wax ak kan Baay Jaane teji bay séex mu bay maas wilaan mu ne nga bind ko gàtt sëriñ bi mu ne na gàtt boobu daay continuer bay jóob mu bay ma jóob dugub ji na wax nu mooy toll ni mu waxee 5 kilos waaw kay bëri ko dugub ak saako suukar waaw saako meew 5 kilos kan la yow yaa ngi dégg li may wax ah Baye Diop bind nga ko loo ko bind yaa ne bëri ko dugub waaye kii bind maa ngi ko xool ah waaw waaw Isaaxa moo sëñ daam ka tun bindu na saako ceeb sëñ Yusufa Jaw ñaari junne ana Yusufa Jaw jógal xaay xam na mooy ansaar waaw bàyyee nañ la sa ñaari junne yi yow xaw Oustaz Mor Wilane càlleen junne est-ce que kii bind mi ngi koy bind yaa ngi koy bind ci foo tollu ki sant Jaw bind nga ko waaw ñaari junne daañ ko tëb boppam waaw nahnu ansaarullah bu nabu càll ñoo bindu juróomi junne sëriñ bi mu ne at mu jot la de sayrul qalbi koppe juróomi junne sayrul qalbi koppe juróomi junne maam astu wilaan bu ndugubeen saakoob soble waaw at moo jot saakoob soble la de nooyeen siñaan mokku nooyeen siñaan neexut fii xam nga ne nooyeen siñaan bu fi newoon ñëwee da bindu junne waa ana sëñ haadi yéen du yow yee bàyyi ana haadi moo da sa mag wala yaada magam ni doo ngeen de ana haadi kaay waaw kay yow loo bindu yow waaye yow yaada sama wa xam nga nag li tax may wax nit ñi jóg man ku ci def loo baax nga may neex kii lim def moo baax sëñ haadi yow naa la yàgg a dégg lool xatam seesi yi yëpp yaa ko toppatoo gis nga lii loo ci def bul foog ne du ma la bind ñaari junni saako ceeb laa laay bind waaw kay yow ñeme naa la lool jërëjëf bind ko saako ceeb xat moo jot nag Haadi Jóob bind ko xam naa ne bu kii defee dugub ji def meew mi nga def ceeb bi xay seen kët ku fa dikk mu neex acca
Mouhamad Nasiru Wilane mu bay maat koo gune gi xaw a man dara la am koo kii gi ana keneen ka kooku moo bindu gàtt bi waaw da leen ma ràññale de waaw papa ndaw tun sanc mu ne nga bind ko junne doomi bay maat ji bind ko moom it Mouhamad Nasir ñaari junne bay saani mu bay aji baay waaw kay ñeenti junne jërëjëf ak kan maam astu siñaan mu bay moot siñaan ñu bind ko saako soble waaw ana Babou Cissé mi ma fi gisoon Babou Cissé dàgg ball bindu na waaw kay man kay ñi ma yëpp ñëpp naa leen ay xool sama bopp waaw jërëjëf Saliou Thiall foo dëkk Kaffrine Saliou Thiall Kaffrine yaa ngi koy bindam yow kii nii da bind yëgagul ñu may ma rek man maa ngi xool kii Saliou Thiall bind nga ko kii borom saako soble bi boo ko tëboon fuñ jëm waay waaw doomi sëriñ bi Cheikh Abdou Barham yu jigéen ñi nag lañ wax gu góor bokkut ci fukki junne juróom xan moo jot la nag xanaa kenn du ci wax dégguma ko bañ nit dem ne dégguma ko woon bañ koy wax xat moo jot la waaw mu ne daf ko fu mu koy dugal waaw ami déet bindal borom juróomi junne yi it déglul bàyyi Lamine bind nga ko yow waaw juróomi junne bindal Aminatu mi junne waaw kay seetal waaw may ma wax ak kee bind gis nga bu nit avancé da nga koy def moyen kii juróomi junne la bindu Mouhamad Ndaw joxe ñaari junne am Mahmoud yaaxaw waaw yokk ci juróomi téeméer boo ko mënul danaa la ko tegal yaaxawa laa wax waaw yaa ndey kay ñetti junne lay def yaaxawa sax moom mën nañ koy kii ñetti junne may ma nii ma xool ko xamul sëgg ñetti junne ngay def waaw bindal ñetti junne yaa ndey yaa xaw a ñaari junne juróomi téeméer fàtte borom ganaar yi waaw jéggal naa la yow koy jéggal naa la yow bindal fàtte junne Ami Ndaw bu Kaffrine junne bindal Ami Ndaw bu Kaffrine junne bindagu la ñooñ ñaari junne juróomi téeméer man maa koy tegal juróomi téeméer yi waaye yaa ndey moom bu sam teguñ ko moom mooy teg ñetti junne mi waaw Lambaay Kaffrine Birane waaw kay yow nag dénk naa la soble si mu ne Wilane Mbaye Kaffrine saa ko soble yow bindal yow mee bind yaa ngi ko bind déet kële laa dama waxaat gis nga kii nii xamee kaala goo weex gi ni ma koy xoolee billaahi xamuloo ko bindaguloo saa ko soble bii waaw yow loolu yow boo ne fi yegg nii rek dañu tëbal ay saakoy soble waxal yow masha Allah def nga ren fas nga yéene def diwén yal na la ci yàlla dimbali waaw yaa ami baay mu ne auto boisson la fi bëgg indi diwén waaw auto boisson bu fi kenn naan ndox moom la fi bëgg indi diwén maire Khady Diaw bind ko junne maire Khady Diaw gis nga nag déglul kii bind laa da xool bind nga ko waaw doomi sëñ Birane Diagne mu ne ñaari saakoy xorom ci la bokk de ku ci mën a bindu matti bindul Ndey Jóob Tun junne
ñaari saakoy xorom yi kan la doomi Bay Birane Diagne waaw jàppal ma loolu boo baax waaw saakoy xorom yi yow 50 yi la am yow fukki kilo yi ne dal indi loo xam saakoy xorom dana doon fukki kilo dana yaa busra ñaari junni faatu mu bàyyi xumma man bindkat bi laa da xool ki bind saakoy xorom yi bind nga ko mbind mi moom des na xaaral bàyyi yéen ñii da wax may leen ki bind mu bind ñu bennoo ko ndey ami